إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ñi yor liggéey bii ñu nekk ñi fi teewee ñi ko teewee nii ak ñay ñëw ëllëg muy bii liggéey bu mu laal suuf mukk nañ naan bu mu laal suuf mukk lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mu ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom i'laahu kalimatillahi al-ulya loolu dong moo ko fi indi loolu it lañu fi bàyyil mooy suñu dono ci loolu rek lañ war a nekk suñu lépp ci loolu lañ ko war a def. shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu wa sallama alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-habiib wa alaa aalihi wa sahbihi wa xayri xadiimihi wa ummatihi wa man iqtadaa bi hadihim ilaa yawmi diin. mbokk yi tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. yéen sama bokki jullit di sama bokki taalibe di sama bokki daara yi nga xam ne amoon nañ tawfeexi bokk benn barab bu ñuy sàkkoo ngërëmal yàlla ak i barkeem ndax dara jiruwul ci lii maye ngërëmal yàlla ak i barkeem sàkku alxuraan ak xam-xami diine ak yarub lislaam te fii lañ bokkoon nekk di ko sàkkoo ba kenn ku nekk ci noonu suñu boroom defal la ci loo xam ne kaweel sa njort te insha allahu kanam la jëm loolu nag moo tax waxtu wu ne ma am yéene yi gën a feddali sama kóllëre ak yéen di gën a feddali seen kóllëre ak daara ji di rafetlu it bu baax ak sant ak gërëm ci seeni taxawaay yu rafet yoo xam ne jógu leen ci guddi ak bëccëg di sant it bu baax seen itte ju mat rafet ci jëm ci man ak jëm ci daara ji te di leen xamal ne it mboolem daje yi ngeen di daje ak jokkoo yi ngeen di jokkoo ngir di xalaat ak a nos luy jëmale kanam daara ji di gën a rafetal ab liggéeyam te di ma gën a noppal ci liggéey bi loolu yépp yëg naa ko ba ci salaire bii nga xam ne ci ngeen toll ci di ko dajaleel maa ngi ñaan suñu borom mu nangul leen jëf yi te gàttandu leen ak ndimbalam ak yërmaaneem ba ngeen am ci loo xam ne dana ko seen njort barke si Ahmadu Xadim barke alxuraanul karim di leen bégal it nag di leen bégal ci di leen xamal ne jamono yi daara ji tàmbaliwaat nañ fi liggéey bu mag bu am solo boo xam ne te tax ma di ko wax mooy am yéene lépp lu ma yëngu ci lu baax rek te séentu ca aw yiw ak ngërëmal yàlla ma fas yéene ngeen yëg ko dañu ànd ko walla mooy daara jigéen ñi moom lañ bëgg a defaraat ba mu gën a yaatu te gën a dëppook jamono dama fas ko yéene ànd ak mboolem jullit ñi rawatina taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne nag ñoo bokkoon barab bii te ngeen xam bu baax a baax li nga xam ne it moo fi nekk te nekkoon ko fi liggéey bi tàmbali nañ ko ci benn fan Rajab bii nu weesu jamono yi ñu ngi ci liggéey bi bu baax fi mu ne fondation bi mu ngi toll ci daraase ba tàmbali nañoo yëkkati ma bëgg nag ñépp yëg ko ngir ñaan ci yàlla mu defal na ci tawfeex defal na ci sutura ba liggéey bi ak coleet ñi nga xam ne lañ ko bëggee di sàkku it ñi nga xam ne seen borom suñu borom subhanahu wa taala may na leen ñu mën ca dara ci lépp luy yëwee na liggéey bi loolu itam luñ ca man rek ñu jàpp seen kem kàttan ndax ñu ñëpp ñu ànd taxaw daara ji ba liñ bëgg daara ji àgg fa
lépp ci luy tax liggéey bi gën a yomb gën a jàpp ni ñu àggale ko fa jàpp gi it mbooleem li nga xam ne mooy yéwénal liggéey bi ci matériel yi nga xam ne moom lañ fi soxla woo moo xam ciment la moo xam fer la moo xam xeer la moo xam karo la wala seenu njëg lépp lu ci waay man rek loolee baax ngeen xam ne it xëy na ban na ci ñoo xam ne ñoom seen man-man bëreegul waaye jéebtaane ko sax ci koo xam ne xam nga ne kii day mën na ci dara te am na yéene liggéey lislaam te seq ngeen loo xam ne boo ko ci waxee mu def ci it loolu ci jàpp gi la bokk dama bëgg daal ñëpp ñu def ko muy suñu itte te yokk ci suñuy jéego boole ko liggéey yi nga xam ne moom lañu weesu ak yiñ sumb ba daara ji nekk référence boo xam ne bu ñu tuddee daara ju moderne ju tege ci aw yoon gën a dëppoog liggéey Sëriñ Tuubaa rek moom ko boole am nañ ci yaakaar yi ngeen xam ne liggéey bi noo ngi ci te di wax li Sëriñ Muntaxa di faral di wax ku dem nu dem ku demul ñu dem incha allah noonu lañ daan doxee naka jekk da ngeen nekkee ci daara ji ñu bokk fi nekk loolu yéen xam ngeen ci sama doxin te fas naa yéene it loolu yi boo ko soppi moom laa fa yéen di doxe ba moom sopp suñu borom kon liggéey baa ngi noonu nataal yi danañ ko jox ñu yore groupe yi ñu dugal ko ci groupe yi ba ngeen gis ko ba xam ko waaw bu ko defee soññee gi it ñëpp kenn ci nekk na jàpp ne jëwriñ la yoo xam ne moom lañuy yaakaar mu gën a taxaw ci soññee lu mu mën ci liggéey bi ngir ñun ñëpp ñu bokk ci am ndam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk am Moussa Diop fii ci Daarul Habib fi Alxuraan Karim wa tarbiya islaamiyya wa tadris al ulum shar'iyya ci Touba Jantul Mahwa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu lu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al ulya loolu dong mooy liggéey bi loolu nag bis bañ ci mën a jëm jëmul fer bis bañ ci mën a jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog liggéey baa ngoog ñaan dong leen ci dolli yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu yàlla kattan leen ñoo ñëwutu ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laa suuf mukk ilaahu kalimatillahi al ulya ba bis bi jiba ba bis bi jiba waaw ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo waaw ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo yàlla alhamdulilah yàlla nu yàlla boole ca noonu foofee muy demoo yàlla nu si yàlla boole ñun ñëpp nag képp koo xam ne xool Sëñ Tuubaa xool Sëñ Tuubaa ga ca biir ñu yaa ngi bokk nga ci ñaan bi waaw ndama ëllëgëm loolee yàlla nañ ci bokk waaye yàlla na lu gën a dimbali itam ba liggéey bi ñu taawul ko kooku ba bis biñ ci ba loolu rek lañu ñaan ci barkeem ci baaxam ci ngëneelam ci pàkku jëfam nag ndax lépp pàkku na jërë ngeen jëf nan dem nag def tey ndànk nan def tey ndànk dem ba